bokki julli di ginaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi nuyu ñëpp di baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal nu bëgg a fàttalante rek ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la waaye ñu toll ci weer wi nga xam ne ci la ko borom bi subhanahu wa ta'ala joxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallama muy li ñu tuddee as-salaah te mooy julli nag mooy jaamu yàlla gi gën a màgg ci jaamu yàlla yi ginnaaw ñaari baati seere yi muy ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu julli moo ci topp moo tax yunus saasam waxoon ne buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah lam ca teg mooy wa iqaami salaa kon julli dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg moo tax ñu koy tuddee sax a'zamul ibadat mooy li gën a màgg ci jaamu yàlla yi julli la julli moomu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi ko suñ borom di jox li lay xamal ne lu yàlla fonk la te it ku koy def na nga jàpp ne ci waxtu wi nga koy defee ku jege sa borom nga mooy yàlla da ko woo mu jóge Makka jaar baytul maqdis jóge ci moom def li ñuy tuddee rañaan wala boog al mi'raj al isra wal mi'raj mooy yéeg dem ci boromam subhanahu wa ta'ala ba fa soob yàlla ci moom ci wetam mu jox ko julli wax nañu ne lam ko joxoon ci julli lu baree bari la waaye yonent saasam di ko wàññilu ngir ne daa dis ci xeet wi mu di ko wàññilu di ko wàññilu wax nañ ne matoon na juróom fukki julli moom bu nu ko bëggoon di julli ci bis bi moom benn yitte du fi xaj juróomi julli yi nga xam ne moom la ñu yàlla teg rek ñu bari ci nun dañuy am jafe-jafe ngir matal ko julli gu nekk ak ci waxtoom te it muy lu dangereux nag mooy ñàkk sàggane julli ba waxtu wa jàll te defoo ko lu dangereux la te bàkkaar bu mag a mag la ci bu fekkente ne ngant wëralu ko ginnaaw na yéen saasam yàlla da ko woo ba ci wetam mu jox ko julli mu toll noonu ci ab lim mu di ko wàññilu ngir yërmande bu mu am ci xeetam wi di ko wàññilu ba mu des juróom waay war nañ cee góorgóorlu bu baax te juróom yi boo xoolee suñ boroom ni mu ko placé sax boo xoolee day mel ne lim ñu war a yàqal buur te bari bu dee julli suba moom waxtu woo wër te fekk yow ngay def dara fi mu ne dalaa war a fekk nga dallu ba war a jug mu sant la ko ñu dem ba bëccëg bi ñëw mu war laa fekk it nga jóge ca barabu liggéeyukaay ya ba noppi mu sant la ko nga war koo def ñu doxal tuuti ba jant bi sori lool mu war laa fekk nga war a toll ci waxtu wàcc jóge waat ca barabu liggéeyukaay ba mu santaat la beneen muy takkusaan ñu doxaat tuuti nag ñu toll ci waxtu woo xam ne moom ci kër gi la war a fekk nga war a yar njaboot gi war leen a jubbanti war a taxaw ci seen kanam kenn ku ci nekk luy jafe-jafeem wala jàmbatam nga mën koo xam mu santaat la weneen waxtu muy timis ñu doxalaat tuuti lu mat waxtu mu doon waxtu woo xam ne da nga koy julli rek war a fatu war a nekk ci war a dem dallu ci ndax wa ja'alna al-layla libaasan muy waxtu gee nga julli ko dal di dallu ci boo xoolee ni ko suñ borom organisé wax dëgg yàlla lu yomba la ci jaam boo xam ne nam mun naa jaamu borom bi subhanahu wa ta'ala taam ci yéene taam ci pas-pas yàlla nañu ko yàlla jàpp ndalal julli moomu nag ak màggaayam moom foo ko takk rek weesu na ko moo tax nit ñu baax ñépp julli mooy seeral seen xol julli mooy dalal seen xel Cheikh Ahmadou Bamba fu ne des na ko fa dégg ci réew mi waaye fii la julli woon moom miin nañ ko fii la julli woon yaakaar naa ne dëkk booy dem ci réew mi te néewuñ la Sëñ Tuubaa julli woon na fii bëriwu fi fu ci nekk rek ña fa dëkk danañ ko màndargaal wane ne jaar na fi ba mu fi jaaree julli na fi ñaari rakk wala waxtu sàngam fii la ko fekk fii la ko jullee loola da nga ciy yëge ne kon ñu baax ñëpp rek julli moo doonoon seenum noflaay ak jàngal xuraan julli ak jàngal xuraan moom lañ daan noppaloo ñun nag suñu noflaay mooy
seet fa gën a sedd dàkk fa gën a féex daal di ciy tëdd taal la gën a sedd di ko uppoo fas yéene gëmm suñuy bët fas yéene dallu waaye ñu baax ñépp moom buñ mosaa sonn dëgg julli lañ daan noppaloo kon julli mooy li nga xam ne mooy seral xolub nit ñu baax ñépp waaye mbooleem ñi ragal yàlla ñépp ci julli la ñuy jaar ba seenu ragal yàlla gën a mat seenu ragal yàlla gën a kawe waaye itam sangu mbindee fi julli moo doonoon li daan seral xolam dëgg-dëgg te it julli moomu ab keno la ci diine bu fekkonte ne diine dañ naan am mbaar la julli mooy keno ba ca gën a dëgër nga xam ne mën nañ ne li ëpp ci mbaar mi julli moo ko téye kon julli ab keno la ci biir lislaam ku ko bàyyi rek te bàyyi ga doon ak weddi nga xam ne dangaa weddi julli moom atteb ku génn ci lislaam ngay yor atteb ku génn ci lislaam ngay yor kooku dañ lay tuubloo diirum ñetti fan bu tuubee ñu bàyyi ko bu tuubul nag lislaam jëflanteeg moom la ca war fa in yatub yutrak wa in lam yatubi taqtulhu bi sayfi sariatu nabi kon julli moomu lu ama am solo loo xam ne kenn ku ci nekk ci noonu war na cee bàyyi xel boo demee ci alquran suñu borom dafay wax ne munibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salata wala takunu min al mushrikin na ngeen dellu ci yàlla taragal ko na ngeen dellu ci yàlla taragal ko xoolal lim ci teg muy wa aqimu salata mooy na ngeen di taxawal julli aaya yi nga xam ne day wax ci julli moom ci alquran bari na lool aqimu salata moom lim ñëw ci alquran bari na wa iqami salah am na kon julli lu am solo la ndax mbir moom bu ko suñ borom di bamtu ci téeram bu tàdd bi rek day tegtale foor gum mbir mooma foor am solo gum am solo waaye wala takunu min al mushrikin bu leen bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale seen borom subhanahu wa taala laaye ji nag moo tax borom xam-xam yu bari di ca tegtaloo ne képp ku ko bàyyi moom julli weddina yàlla maanaam ku ko bàyyi da ko ñàkk gëmul na julli am na atteb ku wedd yàlla lay yor moo tax yun saa sam waxoon ne kóllëre gi dox ci suñ diggante ak yéen day mooy julli ku ko bàyyi rek na xam ne weddina yàlla kon julli lu am solo la lu mat a bàyyi xel la mu waxoon ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salah fa man tarakaha faqad kafar ku ko bàyyi rek weddina borom bi subhanahu wa taala yun saa sam waxoon ne it diggante nit ki ak bokkaale yàlla ak weddi yàlla julli rek moo fa dox maanaam ku ko bàyyi rek day mel ne yaa ngi ci bokkaale yàlla gi gën a rëy waaye yaa ngi ci weddi yàlla gi gën a rëy yàlla ci yàlla musal kon julli lu mat a fonk la lu am solo la te it bokk na ci yi nga xam ne saxaaba yu mag ya yu tedd ya musuñoo gis jëf ju kawe ba kawe waay ba toll ne julli ñoom saxaaba yooyu ñoom julli moom mooy li gënoon a màgg ci ñoom ñu fonkoon ko lool tey julli moom nag mooy li ñuy njëkk a laaj jaam bi ëllëg yomal xiyam julli moom la ñuy njëkk a teg ci balaas yi di ko laaj kon mat naa fonk te buñ ko laajee ba noppi nag bu baaxee mboolem jëf yi ci topp yépp bay boo nga rafet te njort xam ne tawfiix dina ci am waaye bu ñu ko lëñbatee gis ne moom kat la ca nekk ci ay larax bari na lool bay boo nga daal di ñaaw njort ci sa bopp te nag suñ borom waxoon na ne ana inda zanni abdi nit ki bu fekkente ne daa ñaaw njort ci boppam ci diggam ak boromam day mel ne foofu rek la ko suñ borom di toll waaye nag bu say mbir rafetee nga rafet njort ci sa digg ak sa borom it na nga xam ne sag rafet njort ci la suñ borom di fekk si kon nañu góorgóorlu bu baax ci julli xam ne bu ñu ko nangoo nangu nañ jëf yépp waaye bu ñu ko delloo day mel ne delloo nañu jëf yépp julli moomu nag moom mooy li gën a màgg ci lu suñ borom farataal te it mu farataale ko it ci barab yi gën a tedd waaye barab yi gën a yëkkatiku te mooy li yéen saasam mujj dénkaane it ci ak dundam keroog yéen saasam di bëgg a noppalu di bëgg a wuy ci boroomam julli la mujjee dénkaane as-salaatu noonu la ko waxe wa ma malakat aymaanukum julli ak njaboot gi mooy soxna yi ñaar yooyu la yéen saasam mujjee dénkaane istawsu bin nisaai xayra maanaam jigéen ñi maa ngi leen ciy dénk
ngeen di jëflante ak ñoom jëflante bu rafet waaye julli maa ngi leen koy dénk bu baax yàlla nag borom bi subhanahu wa taala digal ñu sàmmonte ak moom bu baax moo tax saa sama waxoon ne képp koo xam ne sàmmonte na ak julli boo liggéey yomal xiyaam dana am ak leer dana am it aw lay li ñu wax aw lay ñu bari xam nañ ko ku dem ci barab yi ñuy attee da ngay soxla koo xam ne day taxaw di la layal waaye julli moom ëllëg yomal xiyaam képp ku ko fonk fii ci àdduna na nga xam ne julli mooy doon sab avocat ëllëg dana taxaw fa avocat war a taxaw wax fa loo xam ne lu mu wax yàlla dégg ko te lu mu wax yàlla def ko yàlla nañu yàlla defal tawfiq bañ bokk ci ñi sàmmonteeg julli waaye da nga am ak mucc it ëllëg yawmal xiyaam koo xam ne it safaan bala def mooy sàmmut julli fonk ko du am leer ndax kuy julli fi mu ne boo ko xoolee xar kanam gi rek ab jullikat dëgg boo xoolee xar kanam gi xam ko day amuk leer waaye ku dul julli moom xar kanam bi day lëndëm lool lu mu xees rek maanaam da nga yëg ni kii amul dara ci ak leer nekkul ci moom ndax xeesaayu nit moom bokkut ak leer xeesaay lu suñu borom di bindee doomu aadama la waaye fonk julli moom mooy tax nga am dëgg ak leer nag boo xam ne lu sa kanam am melokaan ci ab ñuulay dana tax du tee leer ga ca war a feeñ te bàyyi ko ci julli dana ca feeñ kon nañu góorgóorlu bu baax a baax ci fonk ko suñ borom nag tëkku na ñi nga xam ne dañuy sàggane julli tëkku leen ci ab bàkkaar bu mag buñ def wane ni ñooñu de dañuy topp seen bànneex tey danañ tàbbi ci sawara woo xam ne sawaraw xëy yi lañ koy tuddee sawara wu méttee métti la ci biir sawara yi mu waxoon ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata masalan ñu baax ñi fi nekkoon fonkoon julli lool mu jaraloon lim lu ne ña leen wuutu ñëw di ko sàggane ña leen wuutu ñooñee day nga xam ne sàggane nañ julli topp seeni bànneex yàlla nee na fa sawfa yalqawna gayya danañ tabbi ci sawaraw xëy sawaraw tàng-tàng la yàlla ñu ci yàlla musal kon julli lu mat a fonk la lu mat a bàyyi xel la bokk na it ci sàggane julli mooy yeexe ko waxtu yu jot ngay toog di def leneen lu bokkut ak dem julli ci su waxtu jotee loo mën a jàpp bàyyi ko nga dem julli ci sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon saxaaba yu tedd ya ci loolu lañ nekkoon nit ñu baax ñi nga xam ne it nit ñu ragaloon yàlla lañ te nekkoon fi ci loolu lañ nekkoon luñ mos a jàpp bu julli jotee nu bàyyi ko Cheikh Ahmadou Bamba wax nañu ne am na bis ay nit ne ci këram di sàkket aw sàkket jamono booba sàkket moo xew julli jot ñooña bañ a bàyyi di continuer di ko def ba mu jullee ba noppi def leen a fekk fañ nekk ne leen ba ñuy nodd fa ngeen tolloon tekki leen sàkket yu ba foofa ngeen dem julli ji bu ngeen ñëwee soog a yeggale fekk na aw nit it ñuy julli ñu toog di waxtaan ba mu ñëwee suuf sañ toogoon di waxtaan dane nañ tonni suuf si génne ko ci biti maanaam sëñ bi ñàkk a julli moom lu ko gën a rëy ci àdduna ak di ko sàggane bakkaar bu ko gën a rëy amut yàlla sax kon nañu góorgóorlu bu baax ci fonk ko li ñu toll ci weeram nag shahru salaat mooy shahru rajab ci la ko suñ borom wàccee woon mu nekk weer wu màgg weer woo xam ne sopp nañ ci yu bare di ko woor yéen saasam daana ko def lu bari mooy màng weeru rajab daana ko def sallallahu alayhi wa sallam ku ko man nga di ko def waaye li ci bari ay julli ay nawaafil nga di ko ci bari loo gën a mën a julli rek mu gën a baax moo tax yéexe julli lu mat a bàyyi xel la julli nag mooy loo xam ne du wàcc kenn li fekk sa ruu gi taqali ko wut ak sa jëmm ji julli wàccagu la loolu yi lu ci mat a bàyyi xel la bari na ñoo xam ne bu ñu tawatee rek jàpp na julli moom waratu leen wala ñu nekk ci yenn yitte yu xaw a rëy jàpp na julli wàcc na déedéet julli moom boo tëddoon ba ne làcc ba mën a yëngal benn baaraam kese du tee rek baaraam boobu nga di ko yëngal di sa junju rakkaay julli yi du la wàcc mukk yàlla dem na ba ci sax ñu nekk cib xare sax nga xam ne ci toolub yàlla lañ nekk de dañuy jihaad di ne cib xare yàlla néewu leen julli wàcc na leen dane leen na kuréel bi jàkkaarloog noon yi di xeex ak ñoom kuréel bi dem taxaw ne di julli bu ñu noppee kuréel bi doon julli ñëw jàkkaarloog ñii ña doon jàkkaarloo dem julli waaye néewut julli wàcc na leen kon moo lay xamal ne kon lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la te it lu am daraja la ci lislaam ku ko bàyyi rek na nga xam ne diine nga baax yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp
yaghfirullahu lana wa lakum wa li jami'il muslimin.